alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saahani liwatani bihi nafa ma anfani auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe bi Saxum Touba TV seetu murid fii ci Touba Darou Mouhty ñu ñëwoon fi tey jii ci màggal Maam Cerno Mbacke fii ci kër Sëñ Aydara Mbacke di nuyu ki nga xam ne moom lañ fi fekk muy doon ñu waaj muy koy wax sëñ Modou Samb sëñ Massamba ñoo ngi koy siyaar bu baax di ko nuyu te di ko jot lim nuyoo mu jot liwaale ko mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci biir kër gi yëpp di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Massamba ginnaaw bi ñu leen fekkee fii ci wàññi ana loo ñu ciy leeral fii ci biir liggéey bi nga xam ci lañ leen fekk. waaw asalaamaaleykum waa Saxum Touba ñu ngi leen di baax di leen ziar di leen sant baax ci taxawaay bi di leen gërëm bu baax ndax defoon nga daaw waaw tey ni ngeen ñëwaat fi kon loolu bokk na ci li nga xam jàpp nañu du leen yittale waaw kon ñu ngi leen sant bu baax di nga xamal ne màggal gi moom at mu jot nii rek lay doxee organisation bi nii lay doxee ni ngeen ko gisee man lépp loo xam ne mooy bëggu sëñ bi daal ak li mu bëgg ci daayira bëgg ko ci bis bi taxawaay bii rek lañ ci am mooy fexe ba lépp jag ba gan ñëpp ñu teral leen teeru leen di ñaan suñu borom it liñ ci def lépp yàlla na suñu borom defal ci barke borom daaru kon daanaka ak rafetal la rek tey gis nga organisation bi moom suñu jëwriñ Abdoulaye Ndiaye mooy président bi ak Aydara Diagne xëy na dañoo ne ci liggéey bi waaye du teer saa buñ fi nekkee ñun dañ leen di teewale seen tur it la ñuy wax ndax ñooy suñu jëwriñ ci daayira bi kon liggéey bi nii ngeen ko gisee daal ni ñu ko organisé nii daanaka mën naa ay at la te it nañ ñaan yàlla mu jëm sa kanam ñu ko sëñ bi bëggee daal ci la ñuy nekk saa bu ñu xëyee saa bu ñu gontoo daayira bii nag mooy daayira Touba bi nekk Touba ak Mbacke ak li ko wër ñoo yor programme màggalu Touba yi c'est màggalu Daaru bi mais Touba it wax dëgg yàlla ñoo koy ànd ak waa Daaru at mu jot nii lañ koy taxawee dañuy fexe ba lépp jaar yoon jag ba képp ku ñëw ñu teeru la teral la ba sëñ bi kontaan ci loolu sëñ bi daa jël lépp teg ko suñu loxo loolu nag dañ ci def suñu kem kàttan rek waaye xëy na mënuñu ko sax lépp waaye wax dëgg yàlla gars yi am nañ jàmbaarte ak pas-pas boo xam ne saa bu ñu defee jëfee bu ñuy demee rek dina yónnee ak cant ci taxawaay bi kon loolu ñu ngi koy sant yàlla baax di ko sant borom daaru te it amuñu lu dul moom amuñu lu dul borom daaru kon ñi ngi sant bu baax mbooloo mi ci taxawaay bi ak gëm-gëm bi ak yëg-yëg gi ndax ñi nga xam ne ñooy nekk organisation bi di liggéey ci waañ wi lii kenn ku ne boo ñëw da ngay fàtte sa bopp ngir bis bi fàtte say bopp ngir sëñ bi def lépp lu sëñ bi bëgg rek même sëñ bi si jëm moom rek taxawaay bi ñu ci am rek ñun ñii di ay taalib sax dañoo yëm ndax heure bu nekk day jóg di yëngu ci di jëm ci daayira yi di yëngu lu jëm ci programme di yëngu di xool di saytu kon moom it ñu ngi koy sant bu baax ndax kilifa la boo xam ne bu jar a sant la waaw ndax taxawaay bi ci ñun gis nañ ko ci côté bu nekk kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom gën a guddal fanam gën a dëgër a taxawaayam ba li mu yaakaar ci taalib yi yëpp suñu borom defal ko lu kawe njortam te ñu nit liñ bëgg mooy yàlla bàyyi ko guddal fanam lool wax dëgg yàlla ñu koy ñaanal bu baax ndax taxawaayam ci daayira bi ak tout tànk yeeg mag ñi ñëpp ñun ñëpp ko sant kon nag doon na sëriñ bu jafe ci sëriñ si daal kon nag loolu ñu ngi koy sante bu baax di ko gërëm di ñaan mu mel ne nañ fi fekkee ay góor doon lañ fekk ay jigéen ana soxna yi tamit di nga xam ne ñoom nga leen di wax yóbbaale si seen leeral leen loo leen mën a leeral ñoom waaw ñoom de soxna yi wax dëgg yàlla ñoom seen pas-pas liñ ciy sante mooy fu ñu geesu gis leen fi ne nii nga leen gisee ci waañu nii même bu dee guddi bi sori li ñu def noonu lañu geesu gis leen pas-pas boobu nag wax dëgg yàlla man ci sama njort mooy dañoo gis ki nga xam ne moom lañ yaakaar pas-pasam ci yoon wi pas-pasam ci jëmm jéeg jëf ji dañ ko doon ci moom rek ndax dañ ne boo toppee jàmbaar doo yaaxoos doo yox moo tax topp jàmbaar rek moo am solo dañoo topp jàmbaar joo xam ne ñëpp seede nañ ko muy pas-pas bi di gëm-gëm gi ak bëgg gi moom lépp lu sëñ bi bëgg rek amatu bëgg moom taxawaay boobu la am ci yoonu murid moo tax taalibeem yi loolu lañ am ci moom fu mu teg tànkam daal nit yaa bëgg suñu bakkan lañ ciy gar dinañ fexe moo am ko waaw loolu daal lañ fas yéene doxee ak moom waaw loolu daal lañ di bokk na ci liñ mën a seede ci moom daal ne moom lañ gën a mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan waaw xanaa di leen wax na rek ñu ngi leen sant bu baax di leen wax it ñu bàyyi xel bu baax na doomu aadama bu nekk lépp lu mu nekk da caa war a am pas-pas ak gëm-gëm rawatina ci yoonu murid yi te waxoon naa ko fi daaw naa ko waxaat nañu moytu ñun jeunes yi ñi nga xam ne dañuy jéem a oyofal suñu pas-pas ndax chaque jour ñu ngi koy dox ci ñun xëy na nag ñu am ci ndam ñoom dina jafe waaye chaque jour ñoom ñu jéem kon jeunes yi ni ngeen xam ne adduna bii ñu ne
amuñu fi lu dul kilifa diine yi nañ leen di déglu fu ñuy yem loo ñu yem fa lu ñu def loo ñu def ko lu ñu tere ñu bàyyi ndax ñoom ñoo fi nekk ñoo xam ne ñoo jar a topp ñoo jar a roy ñoo jar a déglu leneen lépp ay àdduna rek te suñu njëriñ àdduna ak àllaaxira mi ngi si seen ndigal ak li ñu bëgg ñoom kon yàlla ñoo defal dégg ak topp kon loolu laay soññ sama borom jeunes yëpp ñu góorgóorlu ci loolu daal te xam ne loolu moom moo am solo. jërëjëf ba léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba TV seetu Mouride fii ci kër Sëñ Aidara kii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool moo yor kàddu soxna yi di ko nuyu te di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna si ñoo ngi leen di ziar ba di leen bala xata di leen nuyu fekk la fii ci waañu tey ana lan nga ñëw ci mën a leeral ginnaaw bi ñu la nuyoo ba noppi. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa leen nuyu di leen ziare di leen balu àq te di leen ko baal di ñaanal suñu wasila maam Thierno Aidara yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko waa di sant rek wax dëgg yàlla màggal gi macha allah wax dëgg yàlla dara manqué wut neex na kontaan nañ wax dëgg yàlla démb ba tey barki maanaam tey def suñu 4 jours waaye amaguñ fi wax dëgg yàlla dara lu ñu naqari ñoo ngi ñaanal suñu xalifa bii daal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ñu ngi sant nag suñu àndandoo yi si waañ bi soxna Indu Mbacke soxna Kumba Ndooy ñi soxna yëpp daal bu ma limee damay juum di sant suñu jëwriñ Abdoulaye Ndiaye bu baax a baax moom it dooleel nañu dafa dëgg yàlla lépp luñ soxla mi ngi ciy jàppandi di sant yaa musli tamit suñu maire boobu ci biir waañ bi ñoo ngi sant ñëpp daal wax dëgg yàlla kontaan nañ loolu wax dëgg yàlla macha allah maagal gi daal amuñ ci luñ naqari xanaa di soññi sama mbokk soxna yëpp ñu gën a góorgóorlu rek yokk taxawaay bi te xam te nit moom lu moom lu ne da koy gëm fonk ko ku teewul la nga moom it da ngay téye yëfi jàmm kon nag lii ñu ñoo ko moom ñu gën cee jàpp bu baax a baax gën cee góorgóorlu loolu laay soññee suñ mbokk soxna yëpp nag ñu def ko suñu itte ndax maanaam lii day lu rëy ndax maam Thierno ñun fii nii lu muy togg ci këram gi ba ci laylatul xadr lépp ñun lay woo confiance boobu mu am ci ñun nag moo tax ñu war a gën a góorgóorlu gën a laxasuwaat bu baax a baax ñëpp di teew ñëpp di teg di dooleel suñu waañ bi xam ne waañ bi rek dañ am kontaan nañ nag lool macha allah di sant rek ba tey rek sant di kontaan daal di ñaanal maam Thierno mu yàgg fi lool te wér ci barke Seydina Mohamed ñoo kontaan nañ daal macha allah. ba léegi tamit ñoo ngi jàkkaarloo ak soxna Aïssa Nguer mi nga xam ne moom itam fekk nañ ko ci biir waañ di ko nuyu te di ko siyaar di ko wax salaamaaleykum soxna Aïda lan nga ñu mën a leeral fii ci waañ. xanaa topp ci soxna Musli yaa Musli Diop mooy sunu jëwriñ ñu topp ci moom rek muy sunu maire bu baax ñun daal ñu ngi topp ci ginnaawam di fas yéene liggéeyal maam Thierno rek di ko ñaanal mu yàgg fi ci wér ak yéen ñi yor seen liggéey bi ñu leen di ñaanal ngeen yàgg fi ci wér. jërë ngeen jëf ba léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba TV seetu Mouride fii ci kër Sëñ Aidara Mbacke di nuyu kenn ci nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi ñu di ko wax sëñ Mbacke Gueye di ko nuyu di ko ziar di ko jotali am nuyoo mu jotali wàll ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci biir kër gi Saxum Touba TV seetu Mouride di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Mbacke Gueye. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Cheikh Lo ñu ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax a baax. ginnaaw bi ñëwee ci kër gi sëñ Mbacke fekk la fi ana lan nga ñu mën a leeral fii nga xam ne moom lañ ñëw ci màggal gi suñ digganteeg mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan ak suñ digganteeg sëñ Aidara Mbacke. waaw màggal gi de moom ñu koy tàmbalee ci borom bis bi rek muy borom Daaru Muxti maam Thierno borom Daaru dañoo wax ne mi ngi feeña Poroxaan mi ngi wax 1866 am ñu wax 1865 jamono yi mu feeñ nag daal tombanteeg Paoskoto nga xam ne ñu ngi ko joxe aw tur Jaabakunda ca wetu frontière Gàmbi ba loolu li ko waraloon it mooy mbirum diine rek la ndax Maba Jaxu Ba moo woon seex yëpp waaw doomi soxna yëpp la woon foofu ngir làq leen bañ tubaab yi not leen dal seen kaw loolu rek moo leen fa yóbbu woon moom nag daa bokk Sëriñ Tuubaa ci ñaari wàll yëpp ndax bu dee wàllu gu waajuram gu jigéen Maam Maaram moo jur Ahmadou Soxna Busa mu jur Soxna Sawaalo mu jur Soxna Jaara mu jur Sëriñ Tuubaa waaye Ahmadou Soxna Busa moom moo jur Soxna Absa Lawbe Mbàkke mu jur Soxna Faati Isa Jóob mu jur Sëriñ Maam Cerno borom Daaru ñu bokkaat ci wetam ci wàllu waajur wu góor ndax Maam Maaram moo jur Maam Balla mu jur Maam Mor Anta Sali mu jur Maam Cerno kon moom mënees na la lenn la bis bii nag li ko waral bi borom Daaru wàccee 1943 le 26 août
bi mu wàccee liggéey ba at mi daal dellusi rek suñ ma daw bàll bind na wax na ndigal sëñ Abdou Khoudous mu bind lettre sëñ Modou Moustapha laaj ko ndigal ne ko dañ laa bëggoon a roy ci bis bi sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa ñu di ko màggal borom daaru fii mu joxe ci ndigal waaye loolu nag benn at rek lañ ko def sëñ Modou Moustapha jógee fi waaye teewul ñu continuer doon ko wéel ba mu àgg ci 1955 nga xam ne nañ ko fukki at ak benn jamono yooyu nag sëñ Fall moom toogee xilaafa ci xilaafa gi dafa woote woon ca carrière ba si ma doo baal da caa dem ànd ak waa daaru gépp mu demee nag ci la ko sëñ Fall joxaale ndigal ne ko bisu mbégte du bisub naqar nañ ko soppi muy bis bi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa daje woon ak borom daaru ca Ndar te bis boobu it dafa amaat leneen lu ci nekk mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg si Amadou Bamba wax nañ ne ci la feeñ jamono muy bis bu rëy ci yoonu murit maam Cerno it wane na foofu lu am solo lu jafe ci jamono ji ndax bu ko neexoon ba mu déggee ne sëñ Tuubaa ñëw na rek mu dem Ndar gàtt ko ndax jamono yooyu murit yëpp mooy seen kilifa waaye dafa toog Daaru Manaan fa ko sëñ Tuubaa dëlan ba sëñ Tuubaa yónni Cheikh Issa Diène mu woosi ko keroog door a dem dajeeg moom seen daje bu siiw boobu nga xam ne wax nañ ne joxante nañ loxo diir bu yàgg te kenn waxul ci ñoom ñaar ndax koo xam ne yow moom nga gën a bëgg ba sëñ Tuubaa ne Cerno dañ koo rend ci bëgg ma sopp gi ñu ma sopp daa mel nañ ko cee rendi nga toogal lu mat juróom-ñaari at yu tegal gisoo ko bis ba nga njëkkee dajanteeg moom ku ne xam ne mbégte mu rëy la bis boobu nag moo waral bisub tey bii waaw ndax maam Cerno ñu baree bari xaj na mën nañoo dem te dem gi kenn du leen ci yedd waaye moom dafa toog ba ñu woolu ko Cerno Ibra Faati nag neex naa waxtaane naqari naa waxtaane ndax lim boole dafa jafe boole nekk nituk sariya ba noppi nekk nituk xaqiiqa dafa jafe ndax daa waxoon ne aalim laa waaye duma aalim joo xam ne jarga damay gàddu jarga laa waaye duma jarga joo xam ne aalim damay gàgganti loolu nag lu jafe-jafe la man ci tool yi ba man ci Ndar bi moom maam Cerno fa la nekkoon te am njàngamit liñ ci jot a xam Sëñ Tuubaa def ci moom lépp ndax wax na ñetti yoon la mas a génn ci dem ci loxo yi keneen ku dul sëriñ bi muy ku ñuy wax sëriñ ñang mi ko jàngal alxuraan xañ na diir bu gàtt ak suñ maam xaali ma jaxate kale itam jaar na fa ak ku ñuy wax Mor Brama jaxate waaye lépp boo ko boole ñetti at matu ko wala ci lay toll te ci dundam gi ci des lépp Sëñ Tuubaa la ko def ndax sëñ bi jamono yi mu koy jàngal alxuraan ak xam-xam da ko daan def bu jàngee téere ba mu xaaj mu ne ko la ci des bàyyi ko mbokk dimbale ko mbokkam te bu noppee lim jàngut lay gën a dégg ci lim jàng loolu nag ndimbal mënu koo weesu daal loolu ndimbal mënu koo weesu te doy na sëkk rek moo jàngal sëñ Modou Moustapha xam-xam jàngal sëñ Fallou ku mel ne sëñ Maxtaar Bintaloo ku mel ne sëñ ma Bañ Njaay ku mel ne sëñ ma Sàmba boo ko doon lim doo fi jóg kon maam Cerno daal ku mat a roy la jamono ji ñu nekk ku mat a roy la ndax roy na Sëñ Tuubaa roy gu wóor a wóor bu fekkee wàllum seexal la ñuy wax dañoo wax ne lim nañ ko ba mat juróom-ñaar ci ay seex te it lu mat ñeent fukki kilomètre carré nga gor ko di ko bay ci gopp kese ba jamono ji nga xam ne tracteur mi nga am gaa yi weesooguñ ko waaw kon maam Cerno moom teeloon naa gis fi ko Sëñ Tuubaa joxañ ndax tey toolam yooyu yëpp boo ko dee xool ay dëkk la fu mu mas a samp jawrin rek mujj naa nekk ab dëkk ba mu nees na koo lim kon déggoon na sëñ bi yaatal na mbir yi bu baax a baax waaw kon daal loolu mooy li ñuy wax ci maam Cerno bu dee Sëñ Aydara nag doom la ci borom daaru ndax borom daaru doomam yi ñu ci bari li may wax ci dégg Sëñ Tuubaa gi mu ko dégg ba Sëñ Tuubaa ñëwee def kum am rek tudde ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom bu ñëwee da koo roy ci kum am tudde ko saxaaba yi ndax may sa cee lim ñu bari ndax wax nañ ne am na Omar Aboubacar Ousmane Alioune mi tey mooy borom kër gi moom la ñuy wax Seydina Aydara moom na dafa nekkoon ku ràññiku ku bari xam-xam lool ba ñëpp loolu lañ ko xamee tey loolu warta nekk kiimaan ndax
soxna Safiyatu Jaxate mi ko meññ doomi maam Xaali ma Jaxate Kala la waajuram bu góor wax naa ko léegi mooy borom Daaru Muxti kon loolu rek doyoon na sëkk ñu xam mooy kan waaw ku bari woon xam-xam la ku amoon ak taalibe la ku nangu woon a jaamu yàlla la te loolu feeñ na ci njabootam gi ndax sëñ maam Cerno xaj na nit sax bu dee wax ci sëriñam ku xamul mën naa jàpp ne kii day wax ngir lu ko neex waaye demewul noonu su may wax ci moom damay wax rek la sëñ bi ko doon waxoon ci borom daaru ne jubluwuma koo feeñal ndax nëbbuwul jubluwuma koo yëkkati ndax suufewul Sëñ Tuubaa yëkkati na ko ba noppi waaye moom mi tamit loolu rek laay wax ci moom ku ko roy daal doo juum ku teg tànkam ci siraatal mustaqim te kenn dégg ko ci dara liñ ko xamee mooy jaam yàlla liggéey jàpp ak jàmboro képp koo xam ne yaa ngi koy tuddoo war ngaa am noo mel ndax koo xam ne buñ ne ko sa sëriñ ñu ne diw benn baat lañ ci teg mooy ak a baax kooku nag nim la sagale yow taalibe bi war ngaa góor-góor yow taalibe bi nga sagale ko noonu ba fuñ tudde saw tur nga ne di way sama sëriñ ñu mën laa siggi xoolaat la xam ne yow kat am na loo jëlee ci moom ndax dañuy wax ne sama baay gërëm na ma sama sëriñ gërëm na ma jarul wax ñaari nga ni yooyu ku ci am benn wala nga am ñaari yëpp ku la gis xam ko waaw kon boobu rek la ñuy teg suñu tànk waaw. li nga xam ne moom ngay tàggatoo suñu bokk yi nga xam ñoo ñu seetaan. waaw li ñuy tàggatoo de moom lu gàtt la ndax xëy na ginnaaw amoo pouvoir digle wala tere ab dong rek nga xëy naa rek mooy damay soññ sama bopp rek ak ñi nga xam ne xëy na sama maas la yi wala maa leen féete ak mag ñu góorgóorlu rek te xam ne àdduna dafa gàtt daanaka moo ko weeru koor ñooyam dafa gàtt lool te pakk yi dafa bari ndax booy xool dund gi bu la wóoroon ne téeméer at ngay dund sax ñaar fukki at yu njëkk yi kenn togg la jëf ñaar fukki at yi ci topp àdduna ngay lijjanti kon loo dese boo amaatee ñaar fukki at sag dund jeex ndax yeneen ci des lépp ci mag nga jëm kon dund dafa gàtt ñu góorgóorlu suñu kemtalaay kàttan ci jaamu suñu borom bi ñu fi andi ndax loolu la ñu fi andee dafa mel ni nag jamono ji léegi dañoo xaw a jëm ci mbindum wut àdduna rek ba ñu bari jëmatuñ ci boo jëmee ci lu baax sax dañ lay baatal ba boo amul xel mën ngaa dellu ginnaaw waaye ñu xam ne rek yàlla moom la mu waxoon du ci dellu ginnaaw mukk ndax ne woon na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fasbir inna wa'dallaahi haqqun loo mën a gis muñal yàlla lim dëxale dëgg la waaw te it ñi def lu baax moom faaw rek waaw lu mu néew ñoo koy tanee ñi nga xam ne defuñu ko ndax inna rahmatullaahi xaribun minal muhsinin yërmande yàlla ñëpp a ko soxla waaye nag suñu borom dana jege ne ñan la jege mooy ñi nga xam ne lu baax la ñuy def kon ñu góorgóorlu suñu teg suñu tànk ci siraatal mustaqim te bañ a nekk nit koo xam ne da ngay complexe ñaar la benn baaxu ci koo gis jàpp ne yaa ko gën baaxul koo gis jàpp ne moo la gën baaxul waaw nit da ngay fexe ba xam sa bopp te bañ a gëm sa bopp soo xamee sa bopp lépp loo xam ne waroo caa dugg rek di nga ko xam ba doo ci dugg waaye boo gëmee sa bopp mën na la dugal ci loo xamante ne ci ginnaaw ba rëcc rek moo ciy topp waaw te wax dëgg yàlla suñu borom defal nañu tawfeex yoonu murit xaw ma lu mu rafle waaye du ay référence waaw kon ñu góorgóorlu ci jéem a gëstu ñooñu nga xam ne ñooy jaar ci yoonu baax jéem a topp seeni tànk ndax boo nee xaw ma ko day fekk bëggoo ko rek waaye boo ko bëggee xam ko ndax boo xoolee nit tubaab yi da nga ci gis koo xam ne jamonoon tewu leen nga xam histoire am lépp kon dalaa ñor moo tax waaw moo tax ñun tamit war nañoo góorgóorlu ba jéem a xam dara ci sëñ bi ndax li sëñ Fall waxoon ne nañ ko ne dann rek duñ ko dab waaye kenn duñu dab waaw kon nañ góorgóorlu jéem a roy sëñ bi jéem koo gëstu jéem a xam ci moom dara lu mu néew rek dinañ amal njariñ waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani